les buzz wala buy xametu ñu lan mooy buzz wala buy ku jóg def li la neex buzz wala buy Sénégal buzz wala buy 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 Bonjour. Ça va? Bien. Yo, fan nga nekkoon? Moi, Waaw. tu sais, ici, les gens, quand je commence à travailler ici, là, d'abord, la femme ligue, les gens parlent, je suis pas tout le village. Sango. Léegi giri ba xam nga ne dàq nañ la. D'accord. Tu es viré. D'accord, c'est dur. De location. Comment je vais vivre maintenant? Ah, je ne sais pas. Defa xanaa ma waxoo ko sama yóbbante. Wax naa ko tey. Kon lay xaar. Directeur, je sais pas tout le village là-bas. Quand tu cherches le gris, tu as vu, non? Et il y a ma soeur qui est décédée. Décédé? Oui. 3 jours après, j'ai payé le billet pour venir au Sénégal. Il y a un cousin qui est décédé. Oui. Et puis j'avais une cuisine que j'aime beaucoup. C'est elle qui... dama laa déglu ma rek ci jaww ji suba teel maa ngi koy wuyu ma kër garaaw amul benn problème dama nga jëli sa bagage léegi am benn problème dimbali ñu ci jaww ji garaaw. Li ngay jooy la yem ci yow de. ton DG ñëw. DG. Ça va sant bu baax a baax. naka suba si. Ça va bien aussi. yaa ngi góor. Ça va bien. nice mais DG sa cravate bi rafet na trop. Ah bon? Ouais. Bon, tu sais, la fois passée, on a dit ñaan nijaay. Ah. Bon, dama dem sama nijaay mu ñaanal ma jox ma cravate bi def moo koy tax. non lii gàllaaj la fonk ko. Gàllaaj la fonk. fonk ko dee DG. mais nice na trop. Ah bon, merci donc. waaw. non dëjë. Yàlla. lii la la borom gétt gi. Mais Dakar damay dëggal sama bopp. Fu dara ñëw dañ fay def dara. Dama sonn ci indi kaas yóbbu kaas. Balaa càq ma teg fi kaas bi. Mu nekk mën a gétt gi ku ñëw sotti café. ku ñëw sotti café. Ah oui. xeet nga yu ndaw yi kaas yu ndaw yi léegi indi bu mag nga indi. Ah loolu du kaasu garmi lii kaasu garmi la toi aussi. léegi nga dee pour yow rek sa kaa. léegi nga dee yàggatul. am naa sa yóbbal ma fi. looy wax ni. man de man yow dama xam comprendre téye kii mën nga génn fu ne yow dañu dem marché entrant ngay def yemoo ci jaay bi ngay jaay ci bureau bi mais da ngay ràngul ay nit ay bagages di wër di ko jaay. ay bagage yu kan. métasoog ñëw na fi moo xam ne dangaa wàcc mu ñëw. démb nee na ma carrément gàddu na ay bagages yu bari yoo xam ne yow la ko joxoon jour bi nga xëy suul moom nga doon ambulant. ah moom dañoo yàgg de. kon da ngay ràngu di jaay yow. sama gars yow di nga am ak problème DG xam nga loolu. ndax la. DG di ngeen am problème bu rëy parce que munoo nekk ci bureau bi ba pare yemoo ci jaay fii saa yoo génne yaa ngi jaay ci biti. xanaa yëgoo DG keroog li ma ko làngal fii. lan nga DG. ma ko làngal ba tagal ko. sa patron nga tagal ko. dama ko tagal lu neex. DG de ndaw jeeg bu ndaama bu nu tagal. waxuma la DG daa jom rek. Ça va bien? Ça tombe bien de la foi. Je dis, reste de là-haut. Tu ouvres mon voiture. Tu me donnes mon lunette de corps et mon sacoche derrière. Va. La voiture, c'est droite là au but. Oui, moi. Des fois, non, il sol sama mbubb. Sol sama mbubb. Moi, je n'ai pas compris votre français. Ça me fatigue là, votre français. Eh, fatigue, c'est
ce pays de la Macky Sall Fatick ce pays pourquoi tu m'as dit de la. Moi je n'ai pas compris. Je dis achète-moi mon lunette de corps. Mon lunette de corps et mes sacoches. Ah, sacoche, ah oui, sacoche, oui. Sacoche de riz. Quand tu me donnes ça, tu revenirais, tu me laverais dans la voiture. Moi, laver ta voiture. Toi, tu te fous de moi, hein? Et je te fous de toi. Je vais te gifler, hein? Tu me siffles, ça se siffle une bonne fois pour toutes. Toi, tu vas me gifler, toi. Moi, je. Tiens, tiens. kii du sa morom da nga ko war a respecté kii employé day liggéey comme ñoom DG yow yaay kat. Je suis embauché pour nettoyer ici, mais pas pour nettoyer les voitures qui sont dehors. yow ma ne la nga war a raxas ba mu set yow da nga ëppal. Calme-toi, la ma jógee va te accuser, va te bureau d'eau. Bon, Dakar kii foog ñu tàggali ko moom. dàq. Ah oui, Abbas arrangé wuñu parce que Abbas indi fi jàmm depuis mu commencé émission ba léegi ay coow rek. coow. Ah oui, la fois passée moom monsieur le maire coow la woon bii mu ñëw indi fi ministre d'état ngay coow ak moom ci émission. Bon Dakar taluma ay convocation ay justice ak yooyu man Dakar bëgguma lu yàq sama image. DG man divertissement laay wër ci buzz laay dox waxoon naa la ko su bu may soog a tàmbali. Émission politique Dakar à la base c'était pour conscientiser la population wax ci ay sujets intéressants. Mais dem ba invité na da nga xeexal ngeen ci plateau bi. émission politique ministre dina ñëw di indaale géwél. DG man pour te dire man Abbas laa doon wër. Abbas na wër. ndax nii lu tax ma tardé ci ay sponsor laa demoon ndax dañoo bëgg a sponsoriser émission bi ma am vues yu bëree bëri am ay abonnés yu bëree bëri ndax émission bi site internet si dagg émission bi di ko dugal nga ne ma naa ko bàyyi dàq Abbas non DG wax ma leneen. Donc yow su ma la déggee ngay wax yow vue nga ci bëgg ak coow li divertissement ak buzz ak bruit gis nga xeex yi li muy xeex maa ko organisé. yow yaa créé lii yëpp. maa créé xeex bi bu monsieur le maire maa ko créé bu ministre bi maa ko créé ndax man maa woo Aline Mbaye xam ba ko naka booy bi boo ko bàyyi ak sa ministre bi dina taxaw ci diggu bopp bi may naa la jox naa la autorisation bu ko waxee lu mu ko warul wax nga yéeg dafante ko ak moom man maa ko wax man. Donc yow da ngay wut ñu la arrangé nga invité leen. Ah parce que la fois passée Dakar proposé woon naa la fi Landing Savané. Landing Savané acteur politique bu mag la gën ñu ko gis il s'est fait rare nga bañ kon ça veut dire que Landing Savané arrangé wu la woon donc léegi lu ma lay wax mooy indil ma Robert Sagna. Robert Sagna xanaa di nga ma ko indil. DG bonne journée. Abbas lay am foofu. alors ci la de. yii Abbas nag nekk na nga coofe de. non sa xeetu bakkan moom amul. coofe bu raar nga coofee bu raar waxuma la ko pour drague la. ngay sii ci noonu defe ne dama laa nopp man sequma yow ay drague de incarné wu ma la de damay apprécier rek. wuy ma Abbas Dakar. waaw Dakar projet ba muy def projet supp. waaw yow yaa ngi fa woon. supp nan la demee ak ndax dëgg la nit ñi ñëwoon nañ supp nañ juróomi mbana ngeen ne juróomi mbana supp la expliqué ma nga détaillé na ko. non loolu xaw ma si dara daal. Abbas xaw ma dara gàtt na te ñàkk sa déew tamit du bàyyi kenn ndog. te daal xanaa laa ci wax xaw ma si dara. non xam nga ci dara yow Dakar mu lay wax mais boo yaakaaree ni man damay nekk di tuuru wala may sotteeku maa ngi yow ñun ñaar lay yam du ma demaat ci kenn ko Abbas wax na ma. xool Dakar dafa am ay maire yu koy financé. ay monsieur le maire te dégg naa yaay bind projet yi xam na dangaa defee na maa dof bureau ngay nekk di ko bindal jàngul yooyu ngay bind noonu la ngay waxal ma ko monsieur le maire yi man lan soxla sama technique. mais xaw ma yow lii muñ naa métti nag de. waaye yow Abbas mi xaw ma ci dara lan la ngénte wala yow daal yow xanaa laajte woo. yow bay ma nag dangaa ñàkkee sa waay yow. waaye yow daal est-ce que xam nga yow dangaa rek sa vocation. yow journaliste nga waroon doon yow. journaliste comédien liste lépp liste la rek su doon jigéen la bu la raay mbélee léegi nga wax duñ lay raay ngay réciter mel ni kuy jàngale son ca ko ba pare ragal jigéen yaa xam nga xale yi lu ñu la def gâteau anniversaire ku ci aaye birthday jël ay sondeel yu bëri bouse yu bëri samp la ko woy joyeux anniversaire ëff la nga fay ak kanam bu ndaw bu réer gii réew sax. yow sama mbéy mi wóor yaa. mais ndax si loo nekk di Baye Fall. mais namm naa la Baye Fall. cool yow. ma sim en plus ah. waaw toog waaw bàyyi ma ceeb som nii rek. mais mais nag namm naa la Baye Fall. mais saa yi maa la non mais nag sa namm naa la trop. mais saa yi nu mu demee. non naay sant nag. naka sa yaram. di fàttaliku yenn affaire yooyu nag quoi vraiment
suma yaram bi moo ngi nice mais dóor yi metti woon. booy bi xaw na ma rey ah. man nag nee naa gars yi képp kuy ménager rappeur bàyyi démissionnaire man démissionnaire naa du ma ménager ti benn rappeur parce que rappeur yi dañ lay rey. dañ lay rey boo lekkee seen xaalis yu CD dañ lay rey. soo lekkee seen xaalis yu concert dañ lay rey. ñoom ay non booy bi daf booy bi moo raw kaana yi. ak li nga ne booy bi kañ dem géej. xaw naa de une semaine laa toog suma kër ndakaaru di forotewu xale yi sax dañu ma doon forote. te yow pourtant toog naa fii di la àtte nga naan ma bàyyi ma. su ma yëgoon nag du ma ne la bàyyi ma. mais dina toog mais laajee revanche grave. man nag si nag yow da ngay jafe am na loo xam ne kenn ku fàttali ko ci nit pour man sa nit laa. xanaa nekkatoo kaana du bàyyi. kaana bii dina bàyyi kaana bii moom du ñeme kaani moom bii kaana bii mooy kii démissionné carrément kaana bii day bàyyi yóbboo sama bañ a nekkati kaana. waaye xanaa nekkatoo ko. yow xanaa koo rey nga bëgg nag koo faat nga bëgg kii rey na ma nga bëgg mu rey yow nag yërëmoo ma nag vraiment. nii laa la nuyoo DG nii laa la nuyoo ma yow su ma la nuyoo nii doo ma fayee nii moom su ma la nuyoo nii doo ma fayee nii déjà xool ni ma la nuyoo ma koo aar ba mu wàcc. waaw d'accord c'est dommage hein c'est dommage parce que sama xel newu ci araw sama xel newu ci laax. yow damaa waxu laax man maa la nuyoo noonu ni ma fekkee mu tudd araw. mais nee nga ma da nga araw. jéem sama xel ci pain mayonnaise rek la nekk. mburoog mayonnaise. waaw oui. moo tax nga stressé wu nii non man DG lu tax nga bizarre moo ma jaaxle mburoog mayonnaise ngay misère nii. waaw oui pain mayonnaise rek tey en plus daaro mburoog mayonnaise tamit nga may saf yow tamit. man mii lu xew da ngay lire sama xel. ok. c'est quoi waaw. man dafa am lu am importance lu ma la bëgg a wax. loolu la. yow da ñoo boot di bëre te ki la boot di bëre loo koy ñaanal mu daan buñ ko daanee yaay féete suuf ñu dañoo bëgg nga daan ñu féete ca kaw kenn du yow ci ñun. waaw mbër bu mat mbër boot na leen ah. waaw macha allah baax nga te nag fii nii lu fi xew waruñu la koo nëbb ndax loo ci dégg di nga fi ci bay sawaar ba mat lu xew am na luy xew ci bureau bi te yëgoo ko. dafa xew te yëguma ko. xam bi kii xam keroog nu mu tudd Abbas. du hasard de. ah bon. non du xam bu naturel de. kon lan la donc. Ndakaaru waxu la ci dara. ah non attends man courant ko mas. Mimi soo ko fóon Mimi su moo ko fóon mu xam buusaa buus. nee nu mu ko def. ah nii la ko def. nii la ko def. yow kon déjà mu ay géem a def ni dañ ci yegg sa bopp. ah mais daal. Michou ak fi mu toll yëpp man mosuma fóon. ñu da ngeen di génn. ah bon mais Daro mag Michou sori nañ. sori fan. am na fu ma toll. yow man maa la ko indil di ni la jàppale ko mu liggéey ndekete yow dem ngeen bay egg fa sori. ah mais Daro su ma kii bi lu sama bunt nu ma koy jàngalee toi aussi. yow bu ñëw pour nga jàng ko dafa foog nga génn ak moom yow déjà ni nga war a bëllu mbalit yow. ok. dinaa wax ak moom. waaw lijjanti ko. fóonante nan de fóonante bu garaaw sax xam nga Abbas ban plaisir la yëg mais li mu yëg moom dafa tuuse naajo maa ngi ci liggéey bi damay gisanteeg Ndakaaru daa am lu ñuy dox. pour kër gi la dégg nga. ay ca tenk. dafa am suma benn boy. suma benn namp bu ma nopp. dama ko nopp xale bu amul fenn rafet xees paj comme ennemi. jox ko suma xam nga xale yi ay kër ay xol yi. sama yaram bi laa xotti. dugal ko ci. kon bëgg nga ko de. dama ko bëgg ba dof xale bu rafet boo ko gisee bàyyi àdduna. xale bi dama gis saa yi may xool ay STM. gis ci ay star moom lay wër quoi mais saa waay tam loolu yaa ma mën a jàppale. ay star lay wër. ay ñoom yu Wally Seck. dama ko bëgg indi fii ci tak yow mel yow xam nga naan dégg. waaw jàppal ne fii am naa fi mel ni sax am naa man dara laa fi quoi dara laa fi nga dimbali ma nag bu ko kenn yëg loolu anta man ak yow la. parce que xale bi loolu laa mën parce que affaire de buzz yooyu lay wër ku siiw. mais yow si woon nga fi. siiwoon na fi waxaatal. ah si woon nga fi. ok mu ngi mel ni nga ni peinture boo xam ne ah wala day wàcc. kon yow peinture aw nga woon. ànd bi laa bëgg a doon nag fi ñu toll nii. tey sama waa ji. nga nekk fi. wuy sama. ah mais ku gis dëmm. fan nga jógee nii. ku la foo jóge lay wax. ci jaww waaw ci jaww ji laa jóge. yow xas yàpp moom it. mais moom mën nañu lan la. waa léegi lan lan la. yow laajtatul bu ko yàppatul bañ bayoo di ko yàpp. loolu mooy lan. laajuma la yow lan nga fi def nga di ma laaj man fan laa jóge fii laay liggéey. kon baal mbas xës osé nga rosé bañ a rosé de. dëgg la nag. maa raw meew rose bi. non te yéen sax la ma tax modeste zéro. Sénégal la modeste jeex. lépp bu modestul. surtout maa ci góor ñi dañ ko seen ci jigéen mais góor ñi ñoo simple tout. kooku bu demee bay doxaan jigéen di ko jaay lu ñu amul. di bëgg a wan ko ni damay mën naa toog ci bureau wan ko ni mën naa yor naa li dul jeex wan ko ni star la di séntu ay Wally Seck nga xam ne pomme du paftal. kon yow dëgg nga doon déglu. waaw ci la dëkk. nopp amul ku beer. bu la dégloo yàqu nga de bu la dégloo yàqu nga comme que dégg nañu rek mooy saye. am na yow yàqu ma ni soo mën jëm yàlla. ah bon yow. mais daal dama bëgg yow mënoo ma may noyyi. moom moo may dama laa soxla. ko soxla. xës mu dem toog ne may. kan toog na. xës. yow yaakaar nga ma génn voilà.
ba nga génn fii. yow Ndakaaru keroog bëgg dem ba nga ma soxlaa fii noo def ci biti dima raay mbeel. lenn la daal bu fekkee nag ma soxla am looy wax nga toog nga wax. gis nga lu may dëgg. wuy supp keroog supp populaire bi. supp public bi nga doon supp. waaw moom laa doon laaj nan la supp bi mujjee ndax xaas bi ñaata xaas nga ci fere ci supp bi. supp nañ ko naan nañ ko ci jàmm rees na lu sooy ci xaalis bi. wuy mi nan expliqué leneen. xas doo dem toog ne. non dama koy wax pour mu xool ni muy def ak yow. affaire monsieur le maire. dafa am ko soxla urgent nu mu gën a gaawee. am na keneen ko naan madame le maire. waaw yow ba ma waay yow fu mu nekk nii yow fu Ndakaaru jaar nga bëgg a jaar. du loolu. waay lii nag dina la ump ni sa laaxu ngénte. non da ngaa soxor mais di nga xam ne ci dëkk bi laa dëkk njudum dëkk bi laa. kan man njudum dëkk bi laa. ku dëkk ci dëkk juddoo ma Mali juddoo ma Gambie juddoo ma Mauritanie. yow ñaar nga xam de. xam. ñaar nga xam de te boo bëggee ma limal la ko. DG lay doon. Bonjour DG. Comment tu vas? yow soo foo tay de sa costume baax la. waaw maa ngi ñëw fi ma foto tey mooy. loolu ma def tey fi ma génn tey fi ma fël. donc pare nga ni danga wane woon sa bopp. pare naa kay. Mimi laalo rek nga may saf. laalo DG. Mimi toogal. tey daal di moo xew. ay ñàngal ay laalo. dis-moi la sama kanam dala jox cere ba amul laalo. amul benn trace. donc Mimi noo mu yabee. mu ko ci àdduna. donc Mimi toog fi mu wax la sama ñett dëgg. ah ouais te teggiwu ma ci dara nag. wax la li ma bëgg ci yow. waaw. donc yow tu te permets nga ñëw noonu da ngay fóon Abbas. fóon. Mimi bàyyi di ma foowee je suis au courant. courant de quoi. yëg naa li nga def Abbas ba mu xam. Abbas fóonu ma ko dama ko bisu. dama ko accolade kese bisu ko ci lex te amicalement kese la woon. foo ko bisu noonu. ci lex de laa ko bisu bu sew. mon Dieu donc moom Abbas moo raw galas donc. ah ouais. tu as raison sax parce que man mii ba léegi musuma laa testé ba léegi fóonoo ma. Abbas dama koo bisu mu xam yow dangaa bëgg mu fóon la. Mimi fóon ma. ñeme ko. mais mbaa doo ma fóon may néew yi. ah yaa engagé de. ñeme ko rek yow. c'est bon kon naa ko ci. lépp jàpp. waaw. lu xew sa bureau loo fa tere toog. non c'est fait du ma mën concentré wu quoi. ok. waaw mais saa yow keroog. waaw. yaa ngi nuyu da nga xam quoi. oui non temps yii saa yi dama yaakaar ne damay waaj tawat quoi. da ngay waaj a tawat. oui xam naa fatiguement bi la. ak li may guddee tëdd ak yooyu noonu quoi mu ma jàpp. mais damay kii di am ay malaise nii ay migraine quoi. ay saa bàyyi li ngay def waay am na loo xam te ne for naa ko ci wéewu bëy. mu fi gars yi wax rek la ñuy def. loolu la. nee nañ ma dañ laa biisu nga xam. pourtant xamuma sax de c'est que c'est l'émotion quoi. l'émotion. oui. mais na xoolal garaaw loolu yëpp ci man la. man maa la waroon coach ba pare balaa nga doon dem. man maa def erreur bi mais di nga rattrapé wu dinaa rattrapé wu sax man. waaw xam nga léegi ñuy def ah. waaw gis nga Ndeye Fatou. Ndeye Fatou waaw. Ndeye Fatou. demal ci Ndeye Fatou ne ko dama laa bëgg. oui. waaw yow saa yi ndey wax ni yow. yow Ndeye Fatou bii nga xamante ne teyul làmmiñam xas rek lay def nga naan ma ay. loolu moo tax xam nga Ndeye Fatou dafa compliqué yow jàppal ni boo gañee Ndeye Fatou wuy ma Ndeye Fatou bu nangoo xale bu jigéen bu taxawati sa kanam du la jaaxal. non tout sauf Ndeye Fatou mu baax na moom saa yi. toppal li ma la wax demal ci moom jàkkaarloog moom ne ko Ndeye Fatou mu ne la naam dama la bëgg su reetaanee rek yëkkatil sa téléphone jox ko ne ko dugalal sa numéro téléphone bu dugalee numéro téléphone bi mooy cëpp na cam ko biis. bis. waaw yooyu yéen kii lu ko dal. jugal nga dem. kañ léegi nii. yàpp xaj la bu seddee day soof jugal dem. non ndax yow ko tey la nga bëri. man tey la. waaye non ndax yow man sama waay ka dinaa la tey la ah xanaa wóolatoo. non wóor naa la sax mais saa yi lii dafa brusque trop saa yi. jugal ci tàng bi nii. yow gis yow gëm nga ne loolu mën naa jugal dem.
booy dox na xool jiital sa dënn may ko ni ko yow ragaluma la demal affronté ko sa yow demal jiital sa dënn changé njàpp bi waaw del bonde Defa. waaw yaa ngi toog. waaw. ma la soxla woon quoi. oui. ok. Defa. dama laa bëgg. kan nga bëgg. yow. man. dama la nopp. nopp. nga koy waxee metti na de. nga ne Fatou man gis naa ni nga naturel free xam nga. ni ko jigéen bu jàmbaar. te man loolu dafa ma neex trop si yow. na lu ma la ko woon wax nag quoi mais dama ne tey moom naa ñëw dëggal sama bopp. waaw. yow Aba sa naa daa benn téere boo takk di ko essayé. téere. waaw. léegi nag. na nga may jox sa numéro. comme ça man guddi naa la woo. sama numéro. waaw dama koy jaay. na nga koy. jaay. léegi man jëndee naa ko sama xol. lan. sama xol. non jaayoon échange na tam ma numéro ay xol de. yow Ndeye Fatou yow li ëpp importance si man naa la jox. yow sama xol boo ko dindi si man luy des. lan rek mooy des si man. xanaa da ngay mujj doon carcasse rek garaaw. merci de. da nga am feebaru fóot wala. ah. mënoon dëggal sama bopp rek. lii ngay dëggalee sa bopp ñëwaata. waaw. kaay dëggalaat sa bopp. non grave. waaw. naa la ko si kanam dégg nga. ça va. ça va. waaw champion ça alors victoire wala. xam nga lan yow xool laa ba xool mais xam naa ne bëgguma quoi. bëgguma la. saa yi la saa yi man maa ngi dem jóobee sama gàll quoi dégg nga. waaw donc wax lu xew. léegi ci kanam. Gaynde Abass.